بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين مبوكي جلدي مبوكي غا خامني يني سيتان رابورتاس بي ني لين خامل نا تاي نيغي في جي نغيات تي دار جلوف موي دكو suñu maam Gorsane Niang fii nag la maam Gorsane Niang radiallahu taala anhu tëdd. Gorsane moom nga xam ne jàmbaari fakk tëdd la woon, fii mooy barab bi nga xam ne bii moom la tëdd. Ñi nga xam ne mosuñu koo gis te jot si wuñ fi, ñu won leen ko, ñu barkeelu ci jëmm ju tëdd jooju nga xam ne moom la Sidi Hadj Mari Si radiallahu taala anhu waxoon ne ba ca Gorsane nañ ma fekk si fii ci tiwaawoon di def li nga xam ne mooy màggal guddi yonente bi salallahu taala alayhi wa sallam. Kon fii mooy fi nga xam ne fii la mooy barab bi Gorsane Niang radiallahu taala anhu tëdd. Ki nga xam ne kii nag moom mooy xalifa bi muy Serigne Sin Cheikh Fatou Niang, ci moom la ñu am ndigal pour ñëw def reportage bii ak ci ndigalul ki nga xam ne kii moom mooy yor kàddu kër gi tey ñu koy wax Serigne Alhadji Ousmane Niang. Moom mi nga xam ne mii moom lañ ci tegoon loxoom ci liggéey bi, mboolem loo xam ne lii liggéeyu kër gi la, moom lañ ko teg ci loxoom ba mu def fi liggéey bu taaru bii bu am solo bii nga xam ne mooy yeesalaat barab bi. Kon nag fii mooy fi nga xam ne fi la Seyid Gorsane radiallahu taala anhu di muqaddama Sidi Hadj Mari bu mag boobu ngeen dégg, fii la tëdd, fii ci Jolof ci dëkk bu naan Ngeet. Kon lii mooy xabru suñu maam Gorsane Niang. Ñuy ñaan ki nga xam ne kii moom mooy xalifa bi yàlla na yàlla yàggal ko fi damay ko wér, suñu El Hadj Ousmane Niang bi nga xam ne bii itam mooy porte parole bi ak mboolem ay rakkam ak magam, ñoom itam liggéey bu rafet bii nga xam ne def nañ ko, yàlla na yàlla suñu borom tabaraka taala fayal ñu leen, yàggal leen suñu kanam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii itam ñu leen xamal ne fi la ay doomam tëdd mooy première xalifaam ñu koy wax Al Hashim Bamba Niang, fii la tëdd ñaareelu xalifaam ñu koy wax Serigne Al Hadj Cheikh Niang radiallahu taala anhu, moom itam fii la tëdd. Ki nga xam ne ki itam mooy ñetteelu xalifaam ñu koy wax Serigne Al Hadj Ousmane Niang di wayjuro Ousmane Niang mi nga xam ne mi tey moom mooy porte parole kër gi, dañ teg léppam ci loxoom, moom itam fii la tëdd. Yàlla na yàlla suñu borom tabaraka taala yërëm leen te yéexañ xaaral leen aljannatu firdaws ci barke yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi lii mooy reportage bi nga xam ne moom lañ leen da defal fii ci Ngeet, di ñaan yàlla na yàlla suñu borom tabaraka taala nangal ñu taar ñu ci seen barke ci barke yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Mamad Tidiane Serir, ci barke Sidi Hadj Mari Si radiallahu taala anhu, moom mi nga xam ne mii moom mooy ki nga xam ne moom moo taal gannaaw yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom moo taal ki nga xam ne kii moom mooy Gorsane radiallahu taala anhu, ba mu doon lamp tey boo xam ne bii mi ngi tàkk te du fay ba mukk. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan yàlla suñu borom tabaraka taala mu defal nu jàmm, may ñu fan yu gudd yu ànd ak wér ci barke yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.